kooku nga gisoon day gaynde gi di ko lekk ñeent suñu borom dafa xam ne ñeent fukki at yooyu bu ko jaamoon yàlla it dana am lu mu def ci njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma lenn mënu koo tax a àgg ca maqaama ma nag lu dul gaynde gi rey ko lekk ko gis nag gaynde gi rey ko lekk ko mu daal di gis waaja nag wala li boobu mu àgg ca maqaam mu kawe moom nga xam ne moo ko taxaw di nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takrahu shay'an wa khayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis te tiis ñu la teg nga gis suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf laa toroxal wala dara fekk na mën naa am xëy na la ko loo xam ne lii bu keroogee ñi amoon dara daañu la ñee ndax ni ñu koy faral a nettali rek danaa ko di wax bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madinatu Munawwara dañoo toog benn bis ñu daal di yónni benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu leen demee wax ñu ne yonent bi ne leen ñun day dañoo ñaxtu ndax dañoo nekk ak nit ñoo xam ne suñu borom jox ñu leen wërsëg yu yaatu bu ñu dee boo xamee ne lislaam soxla na ñu fi dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxla yu gànnaay ñoom ñu daal di koy def ñun ñu mën ko def bu ko defee tuyaaba jooju faat nu te ñoom ñu am ko waxtu woo xamee ne itam aji jot na ñoom ñu mën a aji ñun duñu am lu ñu war duñu mën a aji te boo xamee ne itam am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla moom ci boppam ñoom ñu mën koo def wala ci waa këram ñu mën koo def duñ ko mën a def ñu gis itam bokk jullit mu lot ñu mën a fab seen wërsëg dimbalee ko am tuyaaba jooju te noonu duñ ko mën te bu ñu dee julli ñuy julli ñuy woor ñuy woor ñuy xalaat lu ñu def ñuy def ko ñun daal suñu cër dafa manqué ñoom ñoo gën a rëy cër dañuy demee ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen la way ñàkk ñu yéen waaw ci man waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool buñ demee yomal xiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana juróom-ñaar fukki at aji am ji nekk ci xisaab benn ñaareel bi buñ bokkee dem àjjana aji am ji duy séenu aji ñàkk ji day téen ci ni ñu séenu bi duñu ci asamaan ñetteel bi buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon soo ko yem lekk aji ñàkk ji ko wax benn yoon nga xam ne kon jullit bi waru la xaddi waru la ñaaw njort waru la ñàkki waru la ñee kenn ndax suñ wax na ko ci Masaalikul Jinaan nee na bu yemee xiyaamee ñi suñ borom tegoon musiba ci adduna buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy wàññi day nekk lu ñuy jóor jéem ko xotti rek te du jeex nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci adduna da ngay ngéejoo da nga nekkoon ci adduna ñuy sisu sa yaram lépp ba mu dagg toog kon jullit bi bu fekkee ne xam na yàlla rek lu ko dal du tiit du jaaxle du am naqar day xam ne moo gën ci moom ndax bari na loo xam ne teraanga ji la yàlla yéene ëllëg te sa jaabu mënu caa àgg mu teg la lu tiis nga muñ ko loolu rek la ca mën a tax a àgg kon gannaaw noonu la demee te bu ko sëñ bi waxee nee na jëkk sax du doon aji gëm xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko ko teg lu dul bàkkaaram yëpp set kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi bàkkaar yëpp bokk ñu leen di dindi mais ñu am na bàkkaar yoo xam ne leen doon ko mën a far mooy sonn ci wut loolu dundalee sa njaboot te njaboot tam bu la ko yàlla joxee sart la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll li te maqaam mi si gën a ñëw ci muñal njaboot mooy muñ gi rek mooy maqaam mi si gën a ñëw te kenn xamul tuyaabam nu muy toll ëllëg jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko may na ko lool te favorisé na ko ñoo ngi woon ci lan ban la woon ban baat la dëkk waaw comme ne ci bi laaj sax bu ñu ko toppee day gudd yàlla laaj bi te mën na conférence mën na buñ topp xanaa bii moo bi ci kon waaw ci de laaj comment nous vivons dans un pays dont la religion est différente de la nôtre. Quel doit être nos rapports avec ce qu'ils disent chrétiens. kooku itam laaj bi mu laaj wax ko sax kii dafay laaj ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay étranger nekk ci réew moo xam ne nii bokkuñu diine nan lañ war a nekkee ak ñoom suñuy rapport
ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay chrétiens nan lañu war a nan la suñu rapport war a nekk ak ñoom daal. ñu war a dundee ak ñoom. ci réew moo xam ne du réewu jullit ci ab jullit nattu la bu ko yàlla teg boo xam ne bu ko rafetalee dafa mel ne kuy jihaar rawatina jamono bii ñu nekk day dund ak nit ñoo xam ne jéelale naa ne dañoo umpale yàlla umpale bu mat umpale diine umpale bu mat umpale itam lu bari ci àdduna ñuy wax yoo xam ne jullit bi di ko mën a muñ di ko wax loo xam ne daf koy découragé di ko wax loo xam ne bu dee kuy complexé daf koy complexé yooyu ñuy wax yëpp jullit moom moo ko waxee dafa war a am shaxsiya li mu nekk gannaaw mooy luy dëgg ki nekkul ci dëgg waruma gën a am fulle ba muy rus a nekk ci dëgg bi rus a wane ne maa ngi ci dëgg waaye am na lu lislaam sant jullit ci diggante moroom moom jullitam ak ci keneen ku dul jullit alquran dafa ne laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakumullahu an alladina qaatalukum fi diini wa axrajakum min diyarikum wa zaharu ala ixraajikum an tawallawhum nit yéefar bi nga xam ne jàmm nekk seen diggante alquran nee na yàlla terewul nga jëflanteeg moom ci ak maandu ak rafetal ngir ci dëkk àdduna ñu leen jëflanteeg moom ci rafetal lépp loo xam ne sa diine aaye wule ko boo xamee ci xolam ak laa biir ak bëgg la jëriñ mën nga koy jëflanteeg moom lépp li nga xam ne nag sa diine tere na la ko bu la ko benn mbindeef mën a tax a def léegi yow jullit nga ba dikk ci diggante boo xam ne bii mbooloo mi ci nekk kenn du ci jullit la ñuy jëfandikoo boo ragalee yàlla dëgg wala nga am fulla dëgg wala nga am xel dëgg duñ la ci mën a yóbbaale yéen ñi wax tamit ñu ñaaw it boo ko déggee muslim ci yàlla mu sellal dama dégg ñu ne sëñ bi mës naa am ci mag ñi ñaar ñoo xam ne dañu doon jàppante te ñëw fi moom ñu ne ci maanaam daal ci moo di wa tooñ kooku daal loolu jubbu ko bu ko ne jógal balu ko bu bañ a jóg Cheikh Ibrahima Fall daal di ne dal la ci suuf ne nun dee tuub nanu bëri nun dee tuub nanu kon boo tuddee baat boo xam ne wala subul la ne doon nañu dund fii subula adwan bi xayri ilmi dalika fi yana li ko dimit amatum li nga xam ne gaa ñi nekk fii dañuy wax léeg-léeg yoo xam ne yi ak jullit du ko mën a dégg woo ko déggee war nga muslu te balu ki koy wax loo xam ne boo ko defee bu wax ko waruloo ko wax ndax wala tasubul la ne doon min dunillahi fii subula adwan bi xayri ilmi yéen ñuy jëfandikoo te yow sa diine tere la ko nga am fayday man kat lii neexuma du ma ko def wala suma diine tere na ko wala neexuma ndax gannaaw kenn ku si ne lu la neex nga ñoom yooyu def leen a neex ñi di ko def yow bu dul woon diine sax gannaaw ne waruñu la mën a yóbbaale ci yooyu nit ki itam bu fekkente ne fi mu nekk ñu muy dundal te duñu jullit diine bi ñu ngi koy xool ci moom bu dee nit ku doyade wala ku ñàkk fayda wala ku ñàkk solo dañuy def ne diine ji mu nekk noonu la jàpp ne réew mi mu jóge itam noonu la ñu mel ñu ñàkk solo la ñu nga tooñ kon diine ji tooñ réew mi tooñ yoon wi nga nekk ndax nit bu fekkente ne da nga ñëw ci këram yaa ngi ko daje moom ci mbedd mi doo gis baat moom doo gis xolam looy gis lu mu sol yaramam ndax set na lu mu sol ndax set na ndax yenu na maanaa ndax nit ku mën a taxaw di waxal ci mbedd la wala nit koo xam ne ki ku taxaw moom sax ku la gis yedd la wala xeeb la ndax gannaaw suñu borom jëmm ji daf koo teral ba ñu la ko jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne wala qad karamna bani aadama nit ki waral toroxal jëmmam te am na jëmmam am na xàq ci moom war nay sol lu yiw lu set daal naka noonu fi mu dëkk ndax nit dañ ko xeebee baa bi daan wax ne la dina te kala moine loolu moom l'islam xam na ne zahir lan yanaal Allah luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum nit li am solo ci moom moo di xol waaye sharia dana waxoon xàq ko ba noppi sharia nag moom ci boppam dafa am lu mu laaj moom itam boppam buñ seetee ulamaa yi ñooñu ñëpp li ñuy sol dana set lépp li ñu dëdd lu set la ñuy sol seen yaram day set ñu sol
te itam bu ñu nekk toujours dañu nekk nit ñu am fulla ak fayda ni ñu ko seen yaram sete seen yére sete ko noonu la seen kër itam noonu lañ koy fonk sellal ko ba mu set ba nga xam ne ku ñëw ci du la xeeb bu fekkente ne ay ñoo xam ne ñii yàlla dafa def ñu xaw a borne ñu ne fii xam ñu dara ci lu weesu seen réew lu génn seen réew amuñu dëkk ndax bu fekkoon ku mel ne France ñoom bari na yu xam ci diine ji ndax dañuy bind ay livres yu bari ci l'islam am nañu ñuy wax ay orientaliste ak ñoo xam ne dañuy tudd ay islamologue xam ne dañuy gëstu lu bari ba di poser ay questions ak am yoo xam ne dañ koy critiquer l'islam te jullit ñi war leen a leeralal loolu ñi nga xamee ne mooy di gëm te ñoom seen civilisation seenu xam mooy ci àggul yoon nga xam ne dem nañ ba yooyu dootuñu ko critiquer l'islam dañuy ñëw l'islam ba bari ci ñoom ñu ci mën ñu ñëw lépp réew mi seen i gëstu ak seen i fonk ñoo noonu gëstu fekk fonk ñu noonu jàng ak dañ kumpa ci yenn ba nekk ñoom am na noo war a mele ñoom fekkente ne da nga ñëw fii war ngaa xam maanaam notion yi gën a élémentaire ci sa diine ba ku ci bëgg sa bu la ko laajee nga war koo xam ndax am na yoo xam ne daañu am seen curiosité boo xam ne dañ lay laaj tax nangam ak nangam ak nangam niñ la gisee nag nga di ko defee dañuy defe ne sa diine jooju dafa aayoolul loolu wala noonu loolu la santaane te loolu kon fii kon di nga seetee sa diggante ak moom ci jëflante yàlla terewule nga jëflante moom jëflante nit ak morom na ci cadre doomu aadama fii sant ñu la loo xam ne ni la yàlla tere la béréb boo xam ne itam yàlla terewule nga dem fa te mooy béréb bi nga xam ne benn dañ fay def loo xam ne jaaduwul benn dañuy naan sàngara wala ñuy def yaramu neen wala ñuy def loo xam ne lii sharia tere na la ko nga xam ne yow wóor na ne fii boo fi duggee sax bëgguloo dee fi bëgguloo fee faatoo ndax yaa ngi xool li ngay xool mu ngi marqué ci sa bët yi di marqué ci sa xol li ñuy wax yaa ngi koy dégg mu ngi tàbbi ci sa xol di tàbbi ci sa xel te gannaaw nit ki yuxsharu ala ma maata alayhi na mu deewee lañ koy fange bu dekkee kon war na am yoonam yooyu toppatoo ak yooyu seet ak yooyu wattandiko boo nga xam ne léegi da nga génne asaka doo xam koo koy jox am na laaj yu bari moo tax li may wax naan ku ci nekk waxtaan ma fay def du bokk ak yeneen waxtaan may def beneen ndax buñ ko boolee mu mat ndax daf ci am laaj yoo xam ne sax laajoon nañ ko feneen du ma tontu woon ko tey sax xam naa tey nekk ba ci sama bis ni ma ko bëggee woon bëriwu ko waaye am na yoo xam ne waxoon naa ko fële waxaat ko fi bëriwul waaye danaa ko di faral di wattandiku ndax laaj yu bëri ak li ñu bëgg a xam ma xam ne bu fekkee li ma wax ci li ma ko waxaat ko fee bu ñu dendalee kaset yi day doon lenn te loolu kon du doon njëriñ li du yaatu waaye bu fekkee ne fu fi nekk la nga fi wax bokkule la nga wax fee ku fexe ba am kaset yi da nga dégg lépp li nga xam ne laajte nañ ko ci nekkin ci fii am na ci bëri yoo xam ne ci laaj yooyu tontu woon naa ko ca ku ko bëgg a dégg boo amee kaset yooyu da nga ko dégg waaye ci li gën a gàtt na nga seet ne am nga sa àq sa diggante sa bopp am nga xaq sa diggante diine ji nga nekk am nga xaq sa diggante yoon wi nga nekk am nga xaq sa diggante réew mi nga jóge am nga xaqit sa diggante yi nga dëkkal te duñu ay jullit ndax ki nga dëkkal te du jullit benn xaq nga ko amel mooy àq dëkkandoo ki nga dëkkal te muy jullit ñaari àq dëkkandoo ak àq yi diine àq islam ki nga dëkkal te muy jullit bi sa bopp am nga ñetti xaq ci moom benn bu ci ne dañ koy laaj ëllëg léegi ñoom am nañu xaq ci buñ la laajee ci diine ji ak yar teg sa jëm ngir bëgg a xam nga mën leen a xamal nga tane leen mën leen a nangam ak nangam ndax am na ci yoo xam ne ñoom buñ ko xamul bu ñu laajee dañu jàpp ne ñuy rek la bu ñu laajee tane woo leen ci ñu daal di jàpp ne diine joo xam ne ji amul solo rek la noonu lañ koy jàppee kon ci li ngeen di jëflanteeg ñoom maandu bañ a fexe lekk alali jaamu bañ a fexe nax kenn ndax buñ ku jëflante ñaari sénégalais ñu mal honnête ñu lekk alali kooku dañuy dal ñu sénégalais yi noonu la ñu mel bu ko defee nga lor sénégalais yi ci def yëpp kan du leen wóolu nga lor leen lor itam sa réew keneen ku jógee ci Sénégal bu ñëwee fii ñu daal dara kon da ngeen di fexe ba li ngeen lépp lu ngeen jëflante ñoom ngeen matal ko bu dee da ngeen a nuyee seen kër waxtu woo xam ne weer dee na ngeen war a fay da ngeen fay ba mu mat ngeen di liggéey ak ñoom ngeen fexe ndax mu àqada la te dañ koy laaj ëllëg gannaaw fase ngeen teg ñoom da ngeen liggéey nangam ba weer dee nga jox ma nangam ne la wóor ne loo ci sàcc la àq la joo ko amee ëllëg te da nga ko delloo te it daañu leen di àttee noonu ne ñu dëng
kon lépp lay jëflante ñoom bu dee commerce itam dëgg la sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu taajirin faajir maanaam njaay daal moom ci la kàccoor fekk baax ba nee na kurul Abubakar rek jaay ko bu mu doon rek jaay ci kàccoor la li nga jubloo dafa jafe sellal rek ndax yi ñu ciy wax yëpp bu fekkee ne li ñuy wax xilaaba ak xadia jëfandikoo nga ko alal bi bénéfice bi nga am araam na xilaaba ak xadia ak tëddlis mooy nëbb ay li ngay jaay ay bénéfice nga xam ne boo ko waxoon ci du ko jënd wala du ko jëndee li mu ko bëgg a jënd léegi boo ko waxoon du ko jënd misal noonu nga nëbb ko jaay ko ko bu yemal xaamee li nga xam ne moom la waroon a jar bu ay bu feeñoon la ca tegu da nga ko fay wala kooku mooy tëddlis riche mooy nga boole lii nga koy jaay nga boole ci leneen lu ci bokkul yokk ko kuy jaay neew def ca ndox mais wala yeneen yu mel noonu kooku itam riche moom la ñuy wax araam na ci njaay bu fekkente ne itam gannaaw riche ak loolu xilaaba ak xadia moom réew yi ñoo koy def sax moo di affaire ci publicité yi ñuy def publicité lu xaram la waaye ñu koy jëfandikoo faale wuñu lislaam moo di wax tagg njaay tagg li ngay jaay tagg ko tagg yoo xam ne li nga wax lépp nekku ci ba nit ki ñëw jënd riba nga lekk bu ko boo ko bu la ko jaayee li nga ko jëndee nga jum la jox riba la kon nekkin lu mat a seet la bu fekkente yow seet nga sa diine it na nga seet nit ki ngay nekkal bu mu la xeeb bu mu la yeb te dana la xeeb wala mu yeb la mën la ko ci njaayante jëndante yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañu dëkk fii ci Afrique du Nord mën naa bañ a àgg sax ci tur yi diggante ñaari réew la ñu nekk bu Afrique du Nord day ñetti réew ñetti dugg ba xam nga ne am nañ tur yu bon te dara waralu ko lu dul yu mel noonu kon nag te ay julli la ñuy tuddoo nga xam ne kon ñooñu yàq nañu seen turu réew ba buñ ne daanaka soo mën a Algérie sax buñ ne kii algérien la rek lu ci tubaab yi déggee bandi la voleur la mal honnête la loolu war nañ ci bàyyi xel ba nit bañ a teg sa réew xas woowu dañ teg sa réew xas woowu lu ñaaw maanaam publicité bi ma waxoon ci xilaaba publicité lu araam la heureusement ñi koy def li ci ëpp duñu ay julli mooy tagg li ngay jaay wax ci loo xam ne amu ci wala xadia nga ne yow lii kat maa ngi koy jëndee 5000 mënu ma koo jaayee lu dul 6000 faaw ma teg ci 1000 francs ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy kii fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs waaye daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la koy jar kon bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu fekk li wax dara amu ci kon kii jaay ki nga xam ne day jaay war na seetlu yooyu yëpp ki nga xam ne itam dañ koo embauché employé la war na seet yooyu nay wattu ay retard yu bare waaw gaaw a waaj ak naxasaale wax loo xam ne amul te yoon ma yëgu ko nga dem doxi say soxla yan ci bari mat say seet bu yooyu ñëwee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi sa diine la ko sant ba noppi te day tax duñ la yàq sa meloon itam ni nga melee ku la gis itam du la xeeb ndax nit am nit koo xam ne bu ñëwee taxaw lu mu wax ak yow it doo ko jàpp moom solo ak koo xam ne bu taxawee di la wax da nga ko déglu ci meloom rek ñëpp kon yu mat a seet la yaakaar naa ne ci gàttal waaw am na itam nag benn yóbbante boo xam ne faw mu wax ko na ko waxit li wajhillahi taala al karim ak alquran lu foor su dee doy waar la xam nga ni Sénégal day yàlla suturaal leen ci yu bari ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na bis buñ ko bàyyee nag daañu mel ni yaa ñuy dal yéen réew dana leen dal am na nag yenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki ñaari junni doon lu topp di fa nekk xam ngeen ne ñaari junni nit dundal leen rek ci koo xam ne du fay weer te la laaj dara ñu ci bari nag buñ fa xëy yóbbu seen doom dutuñ ci am soxla lu tiis la ku ko def ku sàkk ndimbal yónnee ko taxaw nga alxuraan te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe alxuraan mooy li jëm ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala bindeef yéen murid gis ngeen ni dañ ko ba fonkoon alquran moo ko gën a mën lépp dañ ko daan indil ay junni ci téeméer di ko laal ak loxoom ñu di ko teg ci mu toog ba mu wër ko bu jógee day jóg rek li di teg woon sindi ba mu day wadd bu ñëw koy for indi waaye kamil alquran dañ koy jox bu nangoo ko ñaari loxoom day defar lal ba mu jekk
mu teg ci kaamil alxuraan yi tëdd ci suuf la doon dana tëdd moom li muy tëdd ka néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alxuraan ñu defoon alxuraan doomu bàjjan bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari ñu naan mu ngi ne xus ne xusu bi mu sànn gisum mu yàlla baal sax nekk liggéey wala ñu naa ji looy law yi ne la wallay tax ak yooyu yëpp moo ko dindi donc daara yi ñu daan bindee di mbind moo xam ne nii mbind mu fantastique mu doy waar la moo ko di nga xam ne mbindum njaareem ni mbind mu ñu tànn la ngir tëral alquran boole yi ñu daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari da koo dindi nga xam ne boo ko joxee kaamil alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind téere bi àgg na wax sànga mooy def naan la xeet ko ba mu set alquran kenn du ko booleeg dara bañ ko dama suñu borom ni ma firile alif laam miim alif bi mooy awrastukal kitaaba laam bi mu firil ma ko laqantukal kitaaba miim bi mu firil ma ko mallaktukal kitaaba doon loo naa la alquran ñu sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon na alquran kon fii taxawu alquran mu ngi mel ne moom ngay dimbali kon yaakaar naa ne murid ci ñoom war nañoo yombal woo yee ci alquran yam la war nañ cee yomba woo itam alquran nag ka annaha alxawd falyadun wujuhu bihi min al usaati wa qad jaa'uhu kal humami fa kas siraati wa kan miizaani ma'dilatan fa qist min xayriha fi naasi lam yaqumi ñoom sëñ bi way gudd mu way mu jugee alquran boo seetee jëf bi kitaabu rabbil kitaab bi nas dalikal kitaab bihi asmatu bil itaab ba ci xasida yi mooy yëpp yu am solo mujj bi yëpp yu gudd yëpp alquran la ci kenn wax na alquran wa xalilun wa xabib li moo xam ne li am tabib bi yuhibbuni labib ci ba xëy la xam kon bu fekkee ne doomu aadama jaay na boppam alquran maanaam may na boppam alquran li du dara dul alquran te laajul dara borom def barke ca la muy woote di ko jàngale dafa ñu di jóge Mali ñu jóge Mauritanie ñu jóge Banjul ñu jóge fu nekk ñaari junni mat nañoo dimbali bu ñu leen seetaanee bu ëllëg bu ñu laajee ëllëg duñu am lay kon yaakaar naa lu waay mën a def kuy joxe addiyee alxuraan di war nga koo joxe addiyee ndax sëñ Tuubaa dafa daan joxe alxuraan addiyee kon nag yaakaar naa war nañ koo roy kon nag ku dimbali kuy jàng waxuma la ñëpp njëriñ li ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng inna al-malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bimaa yasna'u ila axiri ak ñu bëri kon daara jooju bi nga xam ne da nga fa nekk ñu ngi xiif ñu ngi sonn ku fab sa dërëm wala sa 15 yónnee ko te yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëm yàlla bu ëllëgee alxuraan dana ko seede xam ngeen ne alxuraan yow fi am dana waaj mu rafet moo ahlu Qur'aan yi maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon ñu àndandoo bu ñu ne tënk ca panguwaay ba ñëpp dañu la gën ci di leen xool ndax yéene ak rafet keroogeen dimbali woon alquran daañu la ñee moo wax leen ko nag ngir yàlla jëm yàlla ak alquran rek li si waaye def sa bopp nga ko defal def na benn laaj waaw kon de bi ci def dafa am benn waay mu ne muy laaj benn laaj dafa am ñu nekk yi nga xam ne dañuy jëfandikoo ay téléphone yoo xam ne daal duy yor ñu koy trafiqué ko ñu leen ko installé muy laaj ba xam ñi ci téléphoné ak ñi nga xam ne ñoo koy installé di ko fay xaalis loolu nan la ko lislaam di ko waay ku ko doon def na ko bàyyi ku ko defagul woon bu ko def sàcc la de ab jullit warul a sàcc ab murit nag taxul ñuy wax kon murit warul a sàcc te loolu de waxuma la sax gàcce àllaaxira waa gàcce addunaa ngi ci sax te jëm ko laay jëru ko ndax yàlla moo yor wërsëgu jaam kon nag jaam bi na rafet rek aw sàkku yam ndax wërsëgu ko yàlla bindal moom lu mu mën a def jaar bi bu fekkee ne bindal na ko nag mu yàkkamti ba sàcc muy wërsëgam du ko lew ba noppi te na ko delloo ëllëg te daañu ko ci mbugal fekkee ne nag muñ na ko wala mu sàkkoo ko sàkkin wu rafet dana ci jot ndax li yàlla ne dana dugg ci loxo jaam bi dana ci dugg faw waaye nag loo xam ne li dañ cee waroon a fay nga fexe ba doo ca fay xañ ki nga xam ne moom la ñu doon fay ci jëfandikoo loolu ameel na la xaq dañ la topp te ëllëg kat ameel ak julit xaq boo gën ameel ak yéefar xaq ndax fa mu nekk kat da nga ko fa fekk jox ko ko kon ko doon def na ko tuub te bàyyi ko te ñaan yàlla mu fayal ko kooku taxawaayu àq jooju fayal ko ngir yàlla ak yonente bi ci war may sëñ Tuubaa bàyyi leen loolu
ku ko def loolu bu mu ko defee ko daan def na ko bàyyi baaxul de dafay leen di lor de te nag li ma ko waxoon ca tàmbali ba rek képp koo xam ne kii mu ngi wax ak yow waxu la yàlla waxu la dëgg waxu lu la jëriñ ëllëg mu ngi lay lor te mu ngi lay wor wax ba wax jeex dëgg ci gën te dëgg ba dëgg jeex dëgg dañ wax ngir yàllaa ci gën ah looj day ñëwi de te bii nag teewul ndax nit ñoom ragaluñu lu teewul bëgguñu lu teewul fukki dërëm yu teew moo leen gën a téeméer bi gën gannaaw déwén ferñeent yi teew moom lañu gën a moo leen gën a xal ñuy jëm gannaaw ëllëg kon nag nit ñi na ngeen delloo seen xel rek àq daal baaxul fañ koy toppantee fu metti lay doon kenn amu fa lu la doy te ca la nga am ngay fayeekat boo amatul dara nag li fa bàkkaaru ñi nga amee loon xaq fay leen kii yooyu nag buñ ko dee seet waxuma la sax dara waaye buñ ko dee seet da kuñ ko ci jàppe rek dana tax Sénégal yëpp dootuñu leen wóolu Sénégal yëpp ñu jàppe leen ne ay client la ñu seen jëm yàlla ak yonente bi seen tubaab yi ngeen bàyyi ko te xam ne yàlla mën na leen a wutal lu ko gën fay ko waaye ñu dara ku bëgg a téléphone li ngay làmb ci sa poche fay waaye loolu jarul def loo xam ne du dëgg bàyyi leen loolu daal baax na araam na de sàcc la muy taw biir baa di village bi wala na muy def jamono booy dem naa di jëm ay naa bëgg ma doon léeg-léeg nga damay dem incha allah départ yi biir kër ma jóg naa ñu loolu wante ak suñu jee ak suñu toujours si biir sa ay xalaat yu may laaj ko nag par exemple jamono boo xam ne fii jaar dana fekk may itam damay xalaat maanaam waxtu bi julli ko ma nekk ma xam ne julli ko xaal bi dina di bàyyi di bàyyi ba àgg fu ma jëm fekk asamaan set loolu métti na lool te man di keer man la yéen ngi xam ne xam ma lépp yoo xam ne def na ko ci ak jàpp ba gën a maanaam par rapport moom suufal bu may jaay ci dëkk bi yow jamono mu ne lépp sama ko na bàyyi jàpp ci biir léegi am bopp dinaa taw biir baa yi lay jóge taw yi maanaam dafa ñu sàcc jamono wala jërëjëf tubarkalla jërëjëf waaw ndax mu kii kilo asalaamaaleykum wa rahmatullah di ngeen laaj bi sëriñ bi laaj bu am solo la lu mat a itte wala mooy mbiru julli loolu julli nee ñu asalaatu azamul ibadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nee yomal xiyaam julli la ñuy njëkk a seet ba mu mat ñu soog a fay yi ci des bu matul duñ fay dara ki nga xam ne nag julli si borom daf ko sàkkal waxtu sàkk ay charte waxtu wi dafa am muxtaar am daruri maanaam muxtaar bi mooy waxtu wi nga xam ne ci la julli gi gëne boo ko ci defee ci lay ëpp ngërëm ak waxtu woo xam ne boo ci jullee duñ la tuddee koo xam ne da ngaa bàyyi ba julli gi weesu nga fay dañ naan ba tey julli ko ci waxtoom waaye ngërëm la lu toll ne ka ko julli ci muxtaar bi charte julli nag laabu bërëb laabu yére laabu jëmm jublu penku laab ci ndox mu ndox lay amee ndox moo xam ne soppikuwul ci melo soppikuwul ci xet soppikuwul ci xet soppikuwul ci tax ko
kon waxtu bu jotee rek nit ki war na fexe ba laab fexe ba julli pàkk nag mooy farata ñu ne julli dana rot ci ñàkku ndox ñàkku pàkk mel ne ku gaynde dàq ci àll ba nga yëg ci garab waxtu yëpp passé fekk nga nekk ci garab ga doo ko fay boo fa jógee it doo ko fay kon boo amul pàkk boo jullee julli waru la ba ba nga koy am soo ko amee nag doo fay la passé woon ci diggante ba nga ñàkkee koo jullee ah li ñuy wax gaal nag moo xam luy dox ci ndox la wala luy dox ci suuf téere fiq yi tëral nañu ne buy julli ci gaal faya duuma aha day wëndeelu ànd ak gaal gi bu gaal gi walbati ko ba nga xam ne moom ci boppam dootu war a jublu day mel ne jubloo di penku bu walbati ko moom jublu penku kon yoonal nañu julli ci gaal moo xam gaalu ndox la wala gaalu jéeri mu des nag laab gi gannaaw dañ ne la bërëb bi ngay jullee na laab na nga wóolu ne fi ngay jullee laab na nga jublu penku charte la boo jullee wan gannaaw penku julli gi baaxul da nga koy baamu ba abadan soo ko xamee rek da nga ko baamu waaye nag fekk na mooy gi nga mooy penku mooy bu juree da nga koo dëdd wala nga wan ko ne waaye fekkee da nga koo mooy tuuti rek kenn yoon du la sant nga baamu ndax sant ñu noonu lan jublu màkk ca kaaba ga ndax mënuñu ko te yàlla du sant kenn luñ mënul dañuy nattale rek nattale ba mu natt suñu njort ne fii mooy kaaba ga mu julli léegi kon bu fekkee ne jublu nattul la nanu li mu mën lépp ba gëm ni fii mooy penku fi mu jullee laab bu dee sàngara laabul bu dee suñu tuur ndox taxul ñuy wax bu dee bërëb boo xam ne ci naan sàngara mu saf ci gémmiñam mu tax li ci laabul ndax lépp luy màndal yoon jàppe na ko muy sobe te ñu seet liy màndal ñu seet ko ne mooy alcool ba tax na ñeneen ñi nga xam ne dañoo xóotal yenn intégriste yi li ko lañ sax dañuy daal dina laabul gis ngeen waa Arabie Saoudite li ko lañ ñuy def day niin ndax du am alcool ndax ñoom jàpp nañ ne kon alcool gannaaw day màndil sobe la ndax dañu ne lépp luy màndil sobe la te sobe boo ko defee ci sa poos julli woo boo ko téyee ci sa loxo julli woo boo ko yenee julli woo boo ko logee ci sa gémmiñ julli woo léegi julli yéexe ko fekkee ne amuloo ngànt bàkkaar bu màgg la rawatina takkusaan bokk yéexe takkusaan ba jant so limaale nañ ko ci yi waral mujj ñaaw la qadarallah wala sama waaye ci kaw ñàkk ngànt nag yan lañ sariya di nangu ci ngànt ak lu sariya nangu ci ngànt waxoon nañu ñàkk pàkk mooy bërëb boo mën a jullee amuloo ko bërëb boo wóolu laabam amuloo ko léegi da ngay bàyyi ba àgg kër ga boo ko amul nga fay li la yàlla teg nag mooy li nga mën lépp na nga ko def na nga def loo mën ci jéem a laab ba li nga mënul def na nga def loo mën ci bu pàkk bu laab ba li nga mënul def nga nattale penku loo mën fekk sa yére laab na sa yaram laab na maanaam am na nga jàpp nga julli fekkee nag yooyu am na ci lu manqué benn amuloo foo jullee wóor na ne amuloo foo jullee fii daal mënuloo foo julli benn sobel wala du bërëb boo xam ne nit mën na faa julli xam ne looloo tee nga julli da ngay bàyyi ba ngànt loolu dañ nga julli xam ngeen ne ngànt bu dee ngànt lu ñu nangu nit ki am na ngànt yoo xam ne day rotal julli gi ba doo ko fay ni ki jigéen régal wala yooyu am ngànt yoo xam ne dana tax doo ko def ci waxtu yu mu waree waaye da nga ko fay mooy ngànt yooyu wax kooku nag ci la ñàkk place boo jullee wala bu fekkente ne am nga place boo jullee te amuloo nag loo jàppee boo bàyyee waxtu yu ñëw ndax amuloo njàpp jàdd nga yoon nga tiim lañ la sant dëkk boo seetee Muxtasar Cheikh Xalil sax nit ki bu fekkee ne dafa sol dàll yu seere ba jaaxal ko muy jàpp ba àgg ci raxas tànk mu summi benn dàll bi di ci des jafe ba mënu koo summi
bu fekkee ne dàll wu laab la day daal di kàmbar julli day daal di tiim kàmbar julli bu fekkente ne dafa nekkoon ci ngànt ba nga xam ne jant baa ngi xonk julliwul takkusaan ak tisbaar nga xam ne bu fi dee jàpp kat jant bi dana so du jàpp day julli ndax ñuy wax naan dab waxtu gën dabuk laab kon waxtu bu fekkente ne xam nga ne yow doo mën a am benn waxtu doo mën a am benn béréb boo xam ne da nga ko mën a jullee ba ba waxtu wéy da nga koy fay bu fekkee nag am na béréb boo mën a jullee te amuloo loo laabee ni ci ndox te am nga loo tiime da ngay tiim boo amul nag wax béréb boo jullee amuloo ko amuloo loo tiime amuloo loo laabe ndox julli gi wàcc na la mooy ki ma misaaloon ne ci gaynde gi dàq ba mu yéeg ci garab gi jamono yi wéy waxtu yi wéy te fekk mu nekk ci kaw garab gi gaynde gi demul du ko fay waaye nag gannaaw suñu borom dafa ne li nga mën la la sant li nga mën sant la ci dara li nga mën lépp waxtu woo ko wàññee rek yàlla xam na ko da nga am bàkkaar mooy mu leer na la ne kat boo sonnoon fii kat amuloo fu neex a julli waaye boo sonnoon dëgg da nga mën a julli da nga am foo jullee nga bañ a def la nga mën lépp dal di doye di ko rek woyefal ko ne amu fu ma jullee dal di wéy naa raaxale noonu rek layu seytaane bu fekkente ne dafay béréb booy liggéeyee lott gi nga xam ne moom la sori ay bañal boo bàyyee fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am na ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey génne ko indi boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xam ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko mu wóor na kat maa ngi lay am waaye kat waaye duma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés boo bàyyi fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am na ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne ni ñàkk liggéey génne ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xam ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko wóor na kat maa ngi lay am waaye kat waaye duma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na ne waxtu doo ko julli ci benn bés kooku araam na julli def ko fekkente ne nag sartante wi leen ko nga dugg ca ba noppi foofu ngay seet lor yi bàyyi place ba lor bi nga ci mën a jëlee moom ngay natt ba xam àgg na ci daruur yi yoo xam ne dana daganal yeexe waxtu wala déet ala kulli xaal yi yeexe waxtu moom gannaaw njàpp sax mayu ko nit boo jàppee waxtu yi ni ki takkusaan jullee ko boo jàppee ba àggale waxtu yi jant bi so da ngay tiim kon foo xam ne fii amuloo ndox te bala nga koy am xëy na waxtu yi ngay dal di tiim kooku nag ulama yi dañ ko def ñetti kaa ka xaayi fi listi waraajin xaddama wa zaminin munaawilin qad adima ñi nga xam ne buñu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jox ndox waaye ndox maa ngi ni ci teen waaye amul baax wala ndox maa nga fee waaye mënuñu fa dem dafa am ay rab yu fa nekk wala leneen loo xam ne mënu faa jàll wala ki nga xam ne dafa mënul dox day raam kooku dana baamu ki nga xam ne ragal naa dem ci ndox mi moom bu tiimee ba julli bu waxtu bu amee ndox te waxtu yi dana jàppaat julli dana baamuwaat wala ki nga xam ne dafa yaakaaroon ne dana am ndox waaye tiiwul mu dal di tiim rek dal di jàpp xam ngeen ni tiim te mën a jàpp moom sëñ bi wax na ne laysa lahu bi zalika tayammum yawmal qiyamati siwa jahannami mu ngi si jawharun nafis kii mën a jàpp dem di tiimam boobee du ca am yawmal qiyamati lu dul safara jahannama sëñ Tuubaa ko wax de laysa lahu bi zalika tayammum yawmal qiyamati siwa jahannami kon nag war na seet li ñu war a daganal mu tiim bañ a jàpp bu fekkente ne kon ci ñetti kaa yi ma wax la am na ci koo xam ne bu amaatee ndox sant nañ ko tey waxtu yooyu sant nañ ko mu baamu
mooy ki nga xam ne dafa ragaloon gaynde yi ci béréb bii fi ndox mi nekk gannaaw gi mu gis ne gaynde yi dem nañu wala gaynde nekku fi fekk tiimoon na ba julli dana jàpp fayaat baamuwaat wala ki nga xam ne dafa naago ne du am ndox moom day tiim ci njëlbéenu waxtu ki nga xam ne dafay déng xëy na mu am ndox xëy na du am ndox dara wóoru ko ci biir waxtu yi da war a tiim bu amul ndox ki nga xam ne nag naago na ne moom faw wóolu na ne dana am ndox moom yaakaar na ko kooku day bàyyi ba mujj waxtu ki nga xam ne nag léegi dafa yaakaaroon ne dana am ndox warula ba noppi négul ba mujj waxtu yi ñu daal di tiim ci biir waxtu julli moom it dana baamu moom naka noonu ki ragaloon gaynde gi ak lafañ bi nga xam ne amul ko tànqal ci ndaal yi ñoom daañu baamu ñi ci des ñëpp dootuñu duñu baamu nag li gàttal laaj bi daal moo di jullit bi war na def këm kàttanam ci am wut laabug ndox laabug béréb laabug yëre jublu penku muy sàtti julli yi boo xam ne am na ci benn boo xam ne xel ni mënu ko moom yàlla du ko topp bu fekkente ndox mi la amul ci kaa yi ma waxoon mu tiim bu fekkente ne malaan mu laabul mi la foofu moom séeréer yi xam nga dañuy xóot dañuy wax ndax ñaata mbubb la am boo xamee ne mbubb yi mu am na ci mu sobee te xamul man ci la ñetti mbubb la mbubb mu ci nekk dala ko sol julli bu ko mënula fóot bu fekkente ne xam ne mbubb mi am na sobe te mu xam béréb bu nekk mu raxas béréb boobu bu ko xamul mbubb lépp la war a fóot bu fekkente ne itam dafa am ñetti ndox yu fi nekk te am na ci mu sobe wóor na ko ne am na ci moo xam ne sobe tuur na ci waaye xamul man ci na mu ci nekk dana ci jàpp julli bu demee ci meneen li ci des raxas cër yi mu jàpp woon ci ndox mi jàppaat bi julli dellu ci ndox mi ci des noonu kon xam ngeen ni moom julli moom lu suñu borom réel la lu lislaam fonk lu mu réel la nit ki kon war na ci def kam kàttanam lim mën lépp ba lam mënu mu xam ne lii mënu ko yàlla du ko jàppe waaye lim mën bu ci wàññee dara ngir tayeel wala ngir sobental julli dana garaaw lu dangereux lay doon kon nag nit yi gannaaw téere yi yoonal nañu booy julli ci gaal na ngay def na ngay wëndeeloo ànd ak gaal gi kon li ci def liñ ci sàkk mooy gaal gi na laab rek boo wóoluwul nag na laab na da ngay nit ba am fulax ndax charte la te charte moom bokk rek farata charte moom mooy bu amul rek jaamu bi du baax du am farata ji nag mën nga ko sax dabaatal ko li ki nga fàtte baraka nga jóg mottali ko sujjóot waaye bu dee charte moom julli bi du baax kon bu la wóoree ne gaal gi laab na nga xam ne xam nga penku waxtu bu wëndeeloo nii nga wëndeelu yow féete si penku loolu yoonal nañ ko nee ñu noonu nga war a def boo xam ne ni nag amuloo pàkk foo jullee amuloo loo tiime amuloo ndox waxtu yi wàcc na ñun noonu boo agsee ci kër gi rek baabu baax na mbokk yi kon ñu taal seen loxol sëñ bi ñaanal leen ndax laaj yi bàyyi na lool te itam dafa am fu ñu war a dem suba ñu yebale ko foofa ci ngeen taal ñu ñaanal leen incha allah